production di Baol production di ko félicité waat nag baax a baax ci journée bi di ko wax rien à dire lamb ji neex na xam nga waa 20 ans de Baol mu ko doon feete ñu gis nag waa axlu lamb yëpp ndeysaan fekk si ko loolu mooy wan ni carrément que ne Assane ba mu nekkee ci lamb tey bu fa defoon lu ñaaw li mu am du ko am ñu gis ne tey tëgg na fi combat boo xamante ni tey c'est archivé dans les annales kon donc encore une fois di ko félicité waat bu baax a baax tey nag ñu ànd ak suñu naataangoo ya ñun ñëpp ñu ngi fi fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndoye mu jóge ci nag ci ndam lu rëy rëy ndax ñëpp xam nañ ne Moussa gëj naa bëre Sa Thiès la mujjee bëreel coow li bari Moussa dafa bëgg lu yomb li yàlla def ko mbam ak ki nga xamante ne moom Mbaye Gouy Gui toog taxaw di ko félicité waat nag encore une fois di ko wax nag làmbam di jékkuwaat na ndax jël na xale bu am coow xale boo xam te dafa nekkoon ci dynamique de victoire di ko félicité moom Mbaye Gouy Gui di ko wax làmb noonu la danga daan tey say morom boo fàttalikoo sa journée wa ak Marley mu nekk combat boo xam te ne ñëpp àdduna yëpp dañ ko ci doon xaar coow tey nga daan ko avec la manière tey nag ki nga bëreel noonu la dangay daan tey bu soir mu daan la Moussa ñu ngi leen nuyu. maa leen di fay ginnaaw bu ma sant yàlla julli si Yonent bi maa ngi sant suma ñaari waajur di ñaanal suma waajur bu góor yal na yàlla see sotti ay leer si bàmmeelam di ñaanal suma sëriñ Babacar Si yal na yàlla sotti ay leer si bàmmeelam ak bépp xalifa bu fi nekk di ñaanal suma waajur bu yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér yàlla buñ séddale dara si ginnaawam kontaan naa trop si Waye Rakh di gërëm Waye Rakh bu baax a baax di gërëm Waye Rakh bu baax a baax mais nag su ma ne maa ngi gërëm Waye Rakh dama bëgg ñu def point taxaw foofu tuuti ndax métti na nga bëre 2021 yàlla xañ la ma nangu ni yàlla xañ na ma musuma caalit musuma wax dara parce que dañu yàlla bu la tegee dara nga nangu ko kon tey mën na xaa teggi te Olof Njaay di wax nii xam nga muñ maa yàgg rek waaye am yàggul bi ma ñëwee si yàlla def ñun nag suñuy rakk yëpp commençant muy Pape Diop Wës Jàmbaar Caatu Yarax Loso Boy Naar Fallou Bougane Bébé Ama Boy Diop 2 ak Mass lambu démb mention spéciale ñu ànd nekk di liggéey man maa jël sama bopp te tey laa ko gën a waxat jël sama bopp jox ko sumay rakk lu ñu wax loolu laa wax lu ñu waxul waxuma ko man daal lenn laa taxaw ci 100% Yarax ku ci teg sa loxo ma dagg ko waaw di wax benn entre parenthèses dama seetaan benn waxtaan ñu ni loolu maa si dugg kenn doon ma ko laaj de Mbaye Gouy Gui moo ëpp sens que Moussa Ndoye ndax Mbaye Gouy Gui ay mag ñoo ko encadré man ay xale ñu ma encadré xam nga dafa am lu Olof Njaay di wax ne ay xale ñu sol yàpp mag dafa gën ay mag ñor xelu xale foofu laa yem si wax ci. d'accord waaw. Adja Naar demal fi ñu commencé ak yow bala ñu ñëw ci combat bi macha allah côté préparation bi yàggoon na mais ci première préparation bi coow li bari woon na ñu ne Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui da koo jekki woon moo tax mu teg xel indi loxo buy metti ci côté préparation première préparation ba nga jógee Maroc ñëwaat. waaw man bi ma jógee préparation bi may dem dama joxoon sama bopp bi ma ñëwee ma joxaat sama bopp ñuy liggéey di liggéey bi ñu liggéey ba pare. yàlla def yaakaar naa naar jël si nga ma gis nga sama loxo gis nga nu mu méttoo toog naa 4 jours yaa nga xam ne du ma tëdd si lal du ma nelaw wallahi lazim damay toog man kese bu ma nekkee damay jooy ba bër set yi sama loxo dama koy yenu billaahi mu nekk lu metti mais man c'est la première fois suma carrière Moussa Ndoye di bëre am blessure te yàlla na fi dagg yàlla mu amat yàlla mu bu ko kenn am ndax xam naa bokk bu la dalee coono ñu ciy daj ñu dal nag. man li ma si njëkk a wax mooy que Assane Ndiaye nekk ko gore woo ma ne Moussa ma ne ko naam mun may sa jëmm moo ma gënal sama journée wax jooju laa téye Assane Ndiaye maa moom ba àdduna tukki wallahi al azim. mais préparation boobu pare woon nga. man toujours su may pare damay préparé dañ ne mbër day pare mais du préparé comme boobu ndax mënoon na gën a ñaaw si mbay sax ndax boobu yoroon naa poids ba nga xam ni su ma songoon la doon gën a bon si moom wala leen ak leen man fa ma demoon li ma doon jàng man xeex laa doon jàngi. parce que man dem naa France jàngi xeex dem naa fu ne jàng fa xeex man fu ma dëkk bu ma dem li may njëkk wax mooy que jàng xeex parce que du loolu taxul nag mooy bëri de bëri la ma nit ñi xamee
bëri la ma nit ñi xamee tey ku gis li ma teg bi arbitre di siffler droite laa teg ma léewtoo xool suñu ñaari bëre jàkkaarloo ma ne xaaral ma jóole bëri bi moo tax man damay bëri ñaari tànk damay bëri DP bala moo ñëw ci bëre bi nañ ñëw ci boo dem préparation jàng xeex la ma waraloon jàng xeex bi wax jee bëri ci combat bi wala lan la waaw parce que xam nga dama dégg ñu ni Moussa Ndoye amul sens ci combat bi Mbaye koy ëpp doole Mbaye koy gën a diis xeex bi Mbaye nee na moom mën naa xeex moom ñëw maa xeex ak moom ma xam ni man bu fekkoon dañ ñu ma koy nuyoo passé di ko encouragé su fekkoon dañ ñoo tëj ci nekk yàlla métti xam na ne bu ñu génne ñu xool kuy nàcc waaw parce que du question dama koy sous-estimé xeex mënuma ko nag maa ngi ciy laf cat mais am na tuuti lu ma si far te man xam-xam yi may jàngi si ailleurs dama bëgg man sama rakk yi ne sama ginnaaw un jour viendra su ma bàyyee ma topp seen ginnaaw di leen ko jàngal di bañ ko jéngaani man loolu tax may uti xam-xam di ko téye mais lu ñuy seet ci xam-xam bu entraîné physique am na fi bu dee cardio am na fi te ñun duñ ko jéggaane ñun fay ñu mën entraîneur boxeur yi ñu yor yarax leen dëkk noo rëy ni maa ngi koy ziar bu baax a baax ak Mass Giga Omar bu baax a baax sama gars yi sama gars xam soddi na trop. mais waajal mbay métti non man saison laay waajal moo tax mu métti waaw saison laa doon waaj saison laay waaj ñii pare gu ma saison bi day doxum tijji waaw te yaakaar naa ne combat 3 mois wala 4 mois sax bëgg naa. mais combat bi déggoon nañ ñu ne yow yaa def choix boobu. coow li sax dafa bari woon. le fait que da nga bëgg lu yomb am nga yeneen adversaire yow waroon na bëree. nga pourquoi choix Mbaye Gouy Gui da nga jàppoon dafa nekkoon ci dynamique de victoire wala jàpp nga ne yow fi nga toll boo jëlee Mbaye Gouy Gui bëri moom daan ko di nga nangu coowam choix boobu lan la woon. déggul ma la ku ma mënoon jël du ma daanu. mais choix bi lan la yow yaa choisir Mbaye Gouy Gui. waaw non du question de choix xam nga man mbër da ngay am respect rek ma jël la gis nga làmb ji man mbër boo ma xasee rek. wallahi al azim ma génneel la si sama sëriñ du ma bëre ak yow kenn moomu ma non man dañ mos a gis Moussa Ndoye tey mbër di xas mbër ñun duñu ay jigéen ñu baal ma ñun ay góor lañ nañ waxu góor man ay maa la mën yooyu d'accord naa ma ay diw dafa ragal ak ay diw million bu duggee seen kër rek yooyu noonu ñaata million dugg seen kër ni ay mbëri ko doon wax te jëluñu ko. mais dafa ragal dina koy traité dafa bari. waa léegi xam nga lamb dañ nekk man nag bañu ma dama ragal xam nga bañu ma ko dañ nekk si milieu lamb ñaar mooy am di nga dégg amul fit nangul entraîné dafa ragal ñett yi moom foo jaar di nga ko dégg mbër day bëre daanu sa tay Mbaye Gouy Gui di nga foo jaar di nga dégg ñu ni ku ne entraîné wul te wallahi dañu coono. mais yow ci combat bi dañ doon dégg ñu ne Mbaye Gouy Gui dafa xaw a yóbbu sa fit loolu dañ ko doon dégg ci combat bi mais loolu lan nga ci mën a wax. kon billaay kon sama rakk yi tàndar parkaan ma kon mun a wi ma bis bu ma amoon lenn lu may tiit ci Mbaye Gouy Gui yàlla ma tim xam ne kon ñii ñoom ba jàmbaar ñoom Thiaté Rax ak Pape Diop ak bu dañ may tàndar parkaan. du ci encadrement bi du ci lépp. non. nga toog 3 ans. bëriwoo 2021 2024. waaw tey ba nga dugg see arène nationale ban yëg-yëg nga am. non dama xam ne man damay contact xam nga contact. dama ko waxoon. dama ñëwoon sama ngemb contact laa indi te pourtant sama ngemb contact laa indi de. moom nga indi mais ngembali guddee naa ñëw de. ngembali déedéet. 18h 19h ngembali yaa ko jiite. yàlla mëtim xam ne maa ngembali ñoo duggandoo esat. ñoom Wës Jàmbaar fu ñu nekkoon. Wës Jàmbaar. Wës Jàmbaar Caatu Yaraax. non Wës Jàmbaar dëgg da nga dugg ma wax rek. Bébé Ama waaw da nga dugg ma wax la. maa ngi masaw Caatu Yaraax ñun ñoom dañuy ñëw. bii ñëw Caatu Yaraax la ay booy yu dëkk Tëngéej ñu toll ay 30 personnes kar di xeex ak moom gars yi delluwaat waaw moo yeeyaa lañ kar loolu mu indoon Wës Jàmbaar guddee mais man ak samay bagage ak samay ngëm yëpp ñoo duggandoo esat. mais Fatma tey noir bi. bari na noir boo gisee ci Moussa Ndoye am na combat bu ma fàtte bu ko fa indi woon ba pare ñëw na après yow nga dogaale ko. waaw tout ça moom bien vrai que dafa ñëwoon arène nationale pour neexal. Balla Gaye 2 Balla maa ngi koy remercier def na benn acte ba nga xam ni acte de grandeur la quoi. parce que gis nga làmba nekkul ay yuuxoo nii parce que Balla ku mu neexal ku mu naqari. gaynde la champion la tey waru ñëw si station ñu koy yuuxu mais nag ku nekk ak sa xalaat. xam naa jàpp nañ ni Balla bi ñëw Aziz Ndiaye ko indoon esat ma gis muy fecc ci samay géwél moo tax ma dem feccal ko dafa ànd ak moom waaw waxtaan ngeen. non wallaay waxtaan man ak ba Balla Gaye bi bëreeg tafaat yi ni mu ñëwee ak ba ngay bëreeg Mbaye Gouy Gui ni nga ñëwee dafa nduroo laaj leen ko Wës ñu laaj ko Wës Jàmbaar
yaa ngi ko dégg seen. d'accord léegi ñëw si bëre bi. waaw taxawal non non avant fu mu jëm. waaw Mbaye Gouye Gui simeeku Moussa Ndoye simeeku. Mbaye Gouye Gui simeeku. loo gis. non Mbaye Gouye Gui simeeku kay ku ne xam ne Moussa léegi dañ doon xool dañ ni Moussa Ndoye entraîné wul parce que mu baal ma nag pour ëllëg mu mesurer ay parolom parce que waaw moo tax ma indi sama caractère parce que Mbaye dafa toog ci waaw ni Moussa Ndoye dafa jabet kon ñaanal lu ma jàmm jabet la may ñaanal naan Moussa Ndoye xam ma dafa jabet xaw ma dafay ndax day Moussa Ndoye ji Moussa Ndoye ñëw indi poids ba nga xam ne 132 kilos ñu ne ko bëgguñu bii dañ koy dindi kaay dindi si man 12 kilos bàyyi ma ak 120 kilos léegi ku 120 kilos ko am di nga jabet di ñaq yi def di entraîné wax jooju dafa salte bi ma ko déggee mais nag ëllëg parce que xëy na da ko bëggoon wax pour déstabiliser moom wala dara mais non man loin de ça man fi ma jaar la man dama jaar si ñu may daara ñu may yar ma di ma dóor di ma def lu neti moo tax dara saf ma macha allah lan nga bëre tey. waaw tey dama bëree consigne waaye rax yëpp wax mais dafa am la nga xam ni yaakaar naa ni tey li ñu bëre di ngeen gis TikTok. ngeen ko gis TikTok. waaw li ñu doon bëre di ngeen ko gis TikTok ndax da ngeen koy gis TikTok mooy que ñun dañ doon répété ji. ngeen doon répété ji. waaw. mais soo ko may si ak Boy Nar ngeen liggéey ci lu mel noonu. waaw sànq waaw def nañ ci benn déplacement bu xaw a ndaw mu daw ñëw foo nañ ko parce que tey jii ku ne xam ne Weuz Diambar da daan daw dugg samay tànk mu ne ma lii laa bëgg nga dindi nga arrêté ko bëggatuma jàpp say tànk ma ne ko mu ne ma su ma jàpp sa tànk ba dootu jàpp sa tànk Pape Diop noonu Boy Nar noonu ak Fallou Bougane gars yëpp noonu tey bu fekkee loolu ma dem ba réussir ko si ñi nga xam ne ay ndaanaanu làmb lañ kon man wax dëgg yàlla mbay xeex laa gënoon favoriser nag barki Seydou naa xam ne xeex laa gënoon favoriser yàlla mëtim xam ne ñëw mën pour bëri analyseurs yi nga sukkandiku boo kay nag non dañ xam li non xeex ma bëri arrangé na ma ci bëri laa ko daane bëri arrangé na ma xeex dama xam nga nit ki boo ko daaqee xeex yàlla mëtim xam ne maa ko daaq bëri waaw maa ko daaq bañul ma ko ni mën na bëri mais dama ko daaq pom yi moom dama ko daaq kan fuuf bon abi daa sifflé ma teg sama droite mu reculé taxaw fi mu taxaw ni jodd ràcc ma gis mu dëju ma ne mun waaw ma taxaw fi mu taxaw ma ne suñu bëre jàkkaarloo na xaaral ma tëj bëre bi ci laa tëj bëre bi indil ko gauche bi ma parce que 2 pieds laay bëre man 2 pieds laay bëre bi mu amee ma dox gauche mu bañ ma dox gauche mu fekk si ma gëdd ko ma gis acte lu mu def laa xam du ma ko ostale nag ma gëddaat ko ma gis mu defaat ko ma ne ko 3e fois bi si kawam laa jëm bi ma ko doyee dóor gauche droite indiwaat droite mu daw ñëw sama tànk loon jël parce que Zallo wax na ko su Moussa Ndoye dóoree dawal jàppale tànkam sit naa gis naa ko loolu ci loolu laa foofu laa taxan dama koy def maa ngi taxaw di leen seetaan ñuy waxtaan maa ngi taxaw nii ñuy taxaw si buuru géej di waxtaan man ma taxaw nekk si toog si xeer yi def li may def jàkkaarloo ak ñoom non war nañ ma gis de mais dañ ma bàyyil xel dañ la wax ne borom kàngul bu ñuul ba sol yëre bu ñuul ñaa ñëwoon ñan la boobu mën a Weuz Diambar bi ñoo fa nekkoon kon ñoom point de presse am bi yaa ngi fa woon. mbër bu may bëreel préparer maa ngi sa kër guddi tool dañuy làmb dem moo koy def. léegi nga daan Mbaye Gouye Gui. waaw man daan Mbaye Gouye Gui. léegi. nga wax benn wax. waaw nga ne ginnaaw bi dootul laal suuf. waaw dama ni maa ngi ñaan yàlla. ñetti combat sama ginnaaw du laal suuf. waaw lan moo tax dañ la samp wala da nga jàpp ne rek yàlla rek moo fi nekk. yàlla rek. waaw. kër gi dama ne maa fi ñëw tey. waaw gis naa façon kilifa bu ne. ay sëñ Abdallah Diouf ak. gaa yi dugg ko génn Mara Diop 2 bi. gaa yi dugg ko génn bari nañ de. sëñ Babacar. mais mystiquement bi lan moo tax nga favoriser. non favoriser monsieur dama doon moom i muslaay man dama gëj ci làmb. kon su ma ñëwaat ci làmb du ma ñëwee nen. dama gëj ci làmb. d'accord 3 ans bëriw ma. xam nga teg la 2 défaites. Garga Mbossé Sa Thiès daam mu nekk ñaari adversaire yu ma mën a daan. xam nga ndax daan nañ fii ku ne. tey bu fekkee dama dugg foofu yàlla def ma daanu. dañ ni Moussa Ndoye dafa def examen ci Lac Rose rëcc defaat ñëw def examen si Garga échec ñu may ko chance ma defaat examen kon man su may defaat sama examen bii dafa am fu ma ko war a teg
nekk si lu leer si entraînement surtout man entraînement laa gënoon focus. yàlla mënti xam na ne. coow li bari na. sama siège moom pour ñu bañ bu ma benn adversaire bawal moom sama siège mu ngi moo ba teg biir bawal. non waxuma waxu caaxaan de léegi 21 naata bawal bi nañu ko tëggal. 21 naata bawal laa wax. mais lan moo tax nga ciblé waat fee bawal. donc fa teg sama siège rek man fu ma xas ma dugg du ma génn. man waaye rax ñoo wax de ñoo ne ma bis boo génnee bawal ñu gor la. non buñ dugg si nañ dem si bawal rek. waaw maa ngi bawal daal non maa ngi bawal waaw. Modou Mbaye. waaw mu ne pourquoi pas sa diggante ak non man waaw léegi dama wax la ne man ñaanuma revanche mayuma revanche man moom dama nga wax mu leer de ku ma mësul bëreel laay bëreel ñaanuma revanche mayuma revanche lamb day bees waaw parce que lañ ñu 2024 waaw de 2024 lañ wax waaw loo tax nga choisir ci Bawol. fa laa dugg fu ma xas benn VIP moo fa nekkoon de. mais Eumeu Sène VIP la. non bàyyi Eumeu Sène bàyyil ma Bawol rek waaw. la de guerre Ada Fass. bàyyil la de guerre Ada Fass ñoom dañu am combat rek ñoom dañu am combat. ku am combat loo si wax. man ma bëgg fii ak 3 mois ma bëre ngaan la. waaw yow. d'accord léegi bu fekkee amuñu question foofu. waaw Reug Reug sa frère. waaw sama frère encore une fois. def benn maa ngi koy félicité. sonn na si combat bi trop. waaw sonn na si combat bi. Cheikh Reug Reug maa ngi koy nuyu bu baax a baax. ay doomu nday lañ. te tey bu guddul woon ci këram laa doon jëm. parce que nekkul Sénégal mais bu ñëwoon dama koy fekk caaro yi parce que mburu foofu ko fëriñ. man ak moom ay xarit lañ. ay gaayen lañ. suma doomu nday la dañuy déggante. day def wax ma. léeg-léeg muy wax Cheikh ni ko Moussa Ndoye lii laa bëgg a def. jox ma cër. Reug Reug fi ma tuddee doom ak seen kër ñetti kër mos dox seen diggante. xam nga loolu sama si sant yàlla. kon le 1er janvier da nga ciy tax. Reug Reug incha allah rabi déglu ma la man ragal fi day xam bi may bëree loo dégg. lébu yëpp ku si ne ku jël da nga naan damaa far ngay wax. waaw léegi man su fekkee ñoom nag ñu bëgg a far Moussa Ndoye yu bëri keneen ñuy far man ñoom ñuy bëri ma bëgg a far fenn kon bu boobaa ma doon hypocrite. parce que gis nañ caatu yoo fa. man lébu yi laa faral. man dama kafuma de bu ñuy bëri nag léeg-léeg nga gis ay gars yi samay gars yi di bëri ak ñoom mais ku siy bëri ak lébu nag man wax dëgg yàlla lébu laay faral mais nag lébu bu si jël ma ko mbëru yarax nag man yarax laa dëkk. léegi mbëru yaraax yi dégg nañ ñu ne yaraax yaatu seen 100% bi macha allah ndax yéenay bokk gàllaaj yéenay bokk li nga xam te ni moom di ñaan yàlla mu yokk mais dafa mel ni comme si c'était que ni yéen seen 100% bi li ñu naan 100% vrai la ndax dégg naa cuissard bi ngeen di ngeen boo sax yéen a koy bokk. dama la mu wax leen ne combat bi ñaata weer a taxaw biñ taxaw léegi. première bi yàqu wala. ñaar yëpp wala mois yëpp. 6 mois def na 6 mois. ëpp na 6 mois ndax def naa Maroc 3 mois. ñoo defaat 2 mois fi muy 5 mois ñu préparé combat bi ci 3 mois muy 8 mois. 8 mois xam nga 9 mois. si biir jàmbaar laa nekk. fa laay añee fa laay reere fa laay ndekkee ñun ak ñoom caat ak bëri fa la ñu nekk. yërëm la ñuy solante ñun ñaar ñooy solante yére barki démb dañuy entraîné barki alxuraanu kër mu si miiram jox ma ñu solante ay yére tey bu may gémm tuba li mu wax nii dëgg la de cuissard ma sol nii damay génn këram gis cuissard ma jël ko ne xam ma yóbbu ko laa parce que gis nga ñun sunu 100% bi wax naa ko de ku ci teg sa loxo ma dagg ko ku siy wax nañ ci wax jàmm billaahi ñu bala du entraîneur du supporter du ko yor rajo du ko yor télé du ko yor dara ñun benn lañ yarax lañ dëkk gis nga 100% yi billaahi wallaahi wa taala ñun nañ ñu jox ñu jël premier nañ ñu jox pied li may wax yéen a ko xam yéen a gën a xam nga parce que di jëm si comme ni ko gars yi di waxee parce que wax nañ dëgg le 23 dama am ñaari combat sama suñuy point muy Diop 2